Tuesday, the 21st of December 2019. Voilà, tey mooy talaata le 31 décembre 2019. Today mooy tey. Yesterday mooy démb. Today mooy tey. Yesterday démb. Tomorrow mooy suba. The day before yesterday. The day before yesterday mooy barki démb. The day after tomorrow mooy ginnaaw suba. The day after tomorrow ginnaaw suba. Examples. Today is Tuesday mooy tey jii la talaata. Today is Tuesday tey la talaata. Yesterday was Monday. Yesterday was Monday mooy démb la woon lundi. Tomorrow is Wednesday suba la àllarba. The day before yesterday was Sunday mooy barki démb la woon dimanche. The day after tomorrow is Thursday mooy ginnaaw suba la alxames. Voilà, kon today mooy tey. Yesterday mooy démb. Tomorrow mooy suba. The day before yesterday barki démb. The day after tomorrow mooy ginnaaw suba. Examples. Today is Tuesday tey la talaata. Yesterday was Monday démb la woon lundi. Tomorrow is Wednesday suba la àllarba. The day before yesterday was Sunday barki démb la woon dimanche. The day after tomorrow is Thursday ginnaaw suba la jeudi.